وليس لي عمل ألحاك يا عملي سوى المحبة وتعازم وسلام على النبي وعليهم أجمعين سلام ربنا دائما سيد الحاج ndigal jóge na ci Sidi Boubacar Ibn Alhaji Mansour xalif général Tijani yaa na ko yàlla may gudd fan yàlla may ko wér ba nu ànd ak moom inauguré jumaa ji xam ni maamam Cheikh Sidi El Hadji Malick moom la sampaloon sunu boobu tabaraka wa taala ca Tiwaawan waaw lu xew moom laa bëgg wax nag mooy gàmmu nga Sidi Ahmed si daan gàmmu ku Sidi Ahmed si mooy doomu Sidi Boubacar si xalifa bu tedd ba radiallahu taala anhu ku Sidi Ahmed si moom la Sidi Boubacar tudde magam ja xaritam ba soppeem ba Sidi Ahmed si ma de seet Salonique doomam ju baax ji nag moo ko daan woote ba jóge fii doomam ji xaritam bi soppeem bi ki mu tudde woon magam ja Seydi Abdou Aziz Al Amin nu ko wax Seydi Abdoul Aziz ibnu Seydi ca dëgg-dëgg ibnu du Sidi Ahmed si ibnu Sidi Boubacar moom ci boppam mooy taxawu nag gàmmu googu nag waaye waxtaan wa nag kay wax Cheikh Sidi El Hadji Malick ñu tëj mii ba mooy kan mooy ki xam ne kenn la ci diine ji ak tarixa bi Alhaji Idrissa Diop yéen ñëpp ngeen xam ko ci wetu Sidi Boubacar Ibn Alhaji Mansour di gàmmu gu rëy waaye nag kay fanaan ca gàmmu ga ba biir set di nettali xasida maamam Cheikh Sidi El Hadji Malick ak li maamam wax Sidi Boubacar ci diine ji ci tarixa bi ak Alhaji Mansour ak Alhaji Abdou ak Alhaji Bayib mooy kan mooy ki xam ni moo doonu Sidi Jamil ca xam-xam ba ca yar ya ca teggin ya nu bokk turandoo Sidi Mouhamadou Mansour ibnu Sidi Jamil moo fay faral ba biir set gàmmu gi nag mooy gàmmu Ndakaaru nag région du Cap-Vert ba tax na guddi boobu yee ñu jëm ñu ngi si woo mbooleemu mbokk jullit yi waaye niñ ko waxee rek di si jiital lébu gi ndax sëñ Sidi Ahmed si radiallahu taala anhu ñëpp xamoon nañu mu féete woo Ndakaaru xamoon ni tamit ni si mbokk lébu gi la bokk ba tax na ñu ngi woo si guddeem bu tedd booba mu tuddee waajuram bu tedd bi di sëriñ Babacar si kii nga xamante ni mooy grand sëriñ de Dakar Abdoulaye Makhtar Diop di si woo rakkam di jarbaatam grand sëriñ Papa Ibrahima Diagne di woo instance malikite bi yëpp incha allahu ngir ñu ñëw ànd ak ñun ngir màggal guddi yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam moo tax ñu ngi woo waa daayiratul kiram bu président Mansour Diagne di woo daayiratul ahmadiya bu président Mansour Pouy di woo fédération ahmadiya bu président Correa di woo jeunesse malikite ñoom Abdourahmane Pay jiite ko di woo yi tamit coordination Tidiane de Dakar di woo waa gàmmu 24 décembre di woo mbooleemu waa action daara ji waa fondation Mamfa Wade Wele di woo képp koo xamante ni tamit nag yaa ngi biir Gueule Tapée ndax ñoom sax la ñu waroon a jiite ndax yéen waa Gueule Tapée mbir mi seen mbir la yéen a war a dalal gan yi nga xamante ñoom la ñu woo ñëpp kon sunu yaay yi sunu papa yi sunu xarit yi sunu àndandoo yi mboolemu ñiy wuyoo ni yàlla la ñu gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy seen yonent ñu ngi leen di ñaan ngeen bokk ànd ak waa kër sëñ Sidi Ahmed si daayiratul muhsinina wal muhsinaati bu Gueule Tapée ànd ak ko njabootu sëñ Sidi Ahmed si bi nga xamante ni moom mooy fédération muhtadina si ndigalu sëñ Abdoul Aziz si ibn sëriñ Sidi Ahmed si ñu ngi ñaan mbokk yëpp ñëw teewee si guddi bu màgg boobu incha allahu Gueule Tapée nag lay amee le 2 février 2024. kon ñi ngi woo fédération yëpp di njëkkee si fédération Seydi Mouhamadul Moustapha Sy Jamil
te ñun ñëpp xam nañ ne gàmmu gi papam Serigne Ahmed Sy mi ngi ko teg si loxo Serigne Mansour Sy Djamil donc ñi ngi woo fédération Seydi Mouhamadul Moustapha Sy Djamil yëpp ñi ngi woo fédération Serigne Mansour Sy borom daara yëpp nga xam ne Serigne Cheikh moo nekk sa kaw di woo fédération Mame Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum ak daayira muxsinin wal ak daayira moustachidine wal moustachidat nga xam ne dañuy ànd ak ñun depuis ay at si yëf yi ñi ngi woo fédération Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin nga ka nekk sa kaw di Serigne Moustapha di xaritu Serigne bi Serigne Abdou di ko dalal saa su nekk ñi ngi woo daayira yu jokk si kër gi ñëpp daayira yu jokk si kër gi ñëpp ñi ngi woo ñëpp waa kër Cheikh Oumar ñi nga xam ne ñooy suñu sëriñ ñi ngi leen di woo si bés bi ndaxte ñëpp xam nañ diggante Cheikh Oumar ak Cheikh Al Hadji Malick kon ñi ngi woo ñi nga xam ne Serigne Ahmed ñoo taxoon mu indi gàmmu gi Gueule Tapée moom mooy parrain yi nga xam ne ñoom ñooy parrain à vie mooy famille Imam Modou Ndiaye ak famille Pa Bili Faye donc ñi ngi woo waa Gueule Tapée ñëpp ñi ngi woo waa Gueule Tapée xale yi mag ñi ndaxte yëpp waa Gueule Tapée ñoo war a dalal gan yëpp donc ñi ngi woo ñëpp si gàmmu vendredi 2 février 2024 daayira Serigne Sidi Ahmed Sy ibnu sëñ Babacar Sy ku wax Serigne Sidi Ahmed nag ne soxna Roqaya Ndooy ñi ngi woo ñëpp nag bàyyiwuñu kenn lébu gi yëpp lébu Ndakaaru di ci jiital Taarama Jaañ bàyyiwuñu kenn ku ne lébu nag ne Wakaam Ngor Bargny Tëngéej Yoof Gueule Tapée Fass Colobane ñi ngi woo ñëpp bàyyiwuñu kenn nag di wax ci turu présidente Adja Kiné Touré di présidente daayiratul muxsinina wal muxsinaati bu Gueule Tapée maa ngi woo ñëpp nag ci suñu gàmmu ci Gueule Tapée maa ngi woo suñu mbokk jigéen ñëpp di woo suñu commune Gueule Tapée Fass Colobane bi yëpp maa ngi leen di woo ci suñu gàmmu gi di woo waa Médina di woo daayiratul groupe 24 décembre Adja Daali Jaw jiite ko ñi ngi koy woo ci suñu guddi gi di woo daayiratul xayril wal minati bu Serigne Mansour Sy Djamil bu Gueule Tapée di woo daayiratul soppee da baax bu ñoom Adja Ndey Ami Seck buri 6 di woo waa biriwo taxwaa daayiratul biriwo taxwaa bu Gueule Tapée ñu yóbbaale daayira yi ci Gueule Tapée yëpp Fass Colobane ak Médina di ci woo waa jeunesse Tidiane yëpp bàyyiwuma kenn Gueule Tapée Fass Colobane Médina di ci woo sama daayira sama waa daayira waa Sibyanul Muslimina bu nekk Médina di woo ñëpp di woo direction Firdawsi di woo ñëpp daal ñu koy woy waa kër Musaale Abdoul Aziz ak kan ak i nijaayam Seydi Mouhamadou Mansour daaw góor ak njabootu Musaale Mbaye yëpp noo fay dekk di woo daayiratul kiram di woo daayiratu Ahmadiya ak daayira yi nekk Sénégal yëpp ak képp ku sopp Seydi Boubacar Sy xalifa bu tedd ba kii mooy gàmmoom di ko yëgal nag kan le président de la république l'homme des 2 mandats bis bi nag mu Tijaan rek moomu ko murit Laayeen Xaadir képp kuy wax ashhadu an la ilaha illa allah ashhadu anna muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bëgg noonu nga teew ci bis ba Seydi Boubacar Ibn Alaaji Mansour nag di ñaan soppe yëpp ak xarit yëpp ak képp kuy njabootu Cheikh Seydi El Hadji Malick bis boobu ca Gueule Tapée nga teew fa ca kanamu Seydi Mouhamadou Mansour Djamil kon bis bu rëy baa ngoog bu kenn fàtte مصطفى والكف ما ضربت أنسا ولا ذكرا ما خادما عاب من عيب ولم يلوم والكف ما ضربت أنسا ولا ذكرا ما خادما